Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin moom la ko tedd ki def xasida xam ngeen ni mbir yi du neen may ñaan mbokki taalibe yi nag ci wenn bayit bu mu waaye yonent bi muntaqa ci bii kayit lil muntaqa tubma yasuruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala may ñaan bayit woowu képp ku ko man jàngale ma ko ngir xalifa bi ci ku ko man fanweeri yoon nga koy jàng ak juróom-ñett 38 mooy fanweer ak juróom-ñett 38 lettre la moo di victoire waaw ndax Sëriñ Muntaqa gën a am victoire su ngeen gisee waxuma xasida gi yépp di wa kaana haqqan kon dafay doon lu ëpp ndax luy yëngal aras daa xajul ci dara ku tedd ki waxam doo ci sikk dara xarafam wu ne moom ku tedd ki caabi la mbaa mu nekk fetal man nga ni it bal la loolu moo tax bu mu doon yëfi daanukat nan xool ni mu tëdde rek bu nu dara bett lu baax rek jare jóg di naf nafi lu yàlla gërëmul lu nekk jarul naf nafi salaamu ala man ittabaal huda